ngir ngeen di bañ a rater benn événement Wally Ballago Seck abonnez-vous sur Univers Info TV ngeen di am information yi à temps et à l'heure Univers Info TV. Galo galo down by you.
Wally ak Jàpp ñoo far Amady Badiane ak Alma Diagne ñoo far awa yaay seen ak ci dina premier ci waay ñooñu invité fekk leen ko yéen ñu invité ok yéen leen woo ci guerre bi kon yéen ci jàpp
man sax xaaral man sax dafa nanga rek man mani sa waay amul danga saale lii sa waay bis non non atte bi 31 la rek 31 rek la ñuy atte looloy dëgg looloy lii kenn mënu ko atte ci benn fan waaw wuy ma nag pourtant nag dañ ko war a atte yow si yaa am de atte ko Sénégal Mbaye waa léegi bañ de Mbaye final bi Wally nee na day bind recours barki Serigne Touba Mbacké dinaa répété Wally nee na day bind recours barki Serigne Touba dinaa répété final barki Serigne Touba dinaa répété 31 décembre final da nga ma lancé défi barki Serigne Touba dinaa répété du da ma la wax défi yow ba le 31 dinaa la wane ma dama sa morom ba le 31 boy dama li ma jaaxal kat boy maag moom ñooy fecc boy mu wëndaalu mu ne waaw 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 Amady xam nga ñii Amady xam nga ñoom yaa jali ñooy def fii naan Amady ndeysaan man sax moom laa faral léegi man moom laa faral ngir ngeen di bañ a rater benn événement Wally Ballago Seck abonnez-vous sur Univers Info TV ngeen di am information yi à temps et à l'heure Univers Info TV